أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daare Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ñu dellu si waat ci sunu bind tey ci téere bi di Masaalikul Jinaan te ñu ngi war a tàmbalee ci xikmatun baaligatun min al iqtibaasi sëriñ bi nee na li xikmatun njëriñ la baaliga ju jotal xikmatun baaliga min al iqtibaas nag ñi sarxu masaalik am na ñoo xam ne dañuy wax ne xamuñu ca dëgg-dëgg lu ci sëriñ bi jublu waaye daal jamtalu na ñu ne iqtibaas gi li ci sëriñ bi jublu mooy lu nu ay njëriñ yoo xam ne yu jotal la yu nu tuxale ci ay téere man daal lañ ko naqal ci ay limu ay téere kon ay xikam la yu am njëriñ xikam buñ ko waxee mooy wax ju gàtt rek te làmbaayoo maana bu yaatu lool sëriñ bi nee na fa in takun ndegam nekk nga aakila rizqillaahi di lekk wërsëgu yàlla wi wa anta te yow fi kulli zamanin ci bépp jamono laahin aji caaxaan nga walam tatub te tuubuloo li talabil xufraani ngir sàkku ak njëggal mujtahidan ngay aji farlu nee na kon fa daaxilun niiraani yow de aji dugg sawara nga nee na daal bu fekkee ne yow yaa ngi jëfandikoo wërsëgu yàlla wi di ca lekk ba regg di ca lekk ba jiital sa koll te jamono ju nekk rek yaa ngi caaxaan waaw ndax kat lekk gi ngay lekk li ci yàlla jublu mooy boo noppee rek nga mën caa sukkandikoo ngir mën koo jaamu loolu dong nga tax yàlla kereel ñu ay mbir yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo ci lekk mbaa ci naan kon day mel ne yow bu fekkee ne yow yàlla daf la jox nga lekk jox la nga naan ba nga noppee mu xaar ci yow ngir nga jaamu ko nga dem def contraire ba mooy def ay caaxaan nee na loolu moom daa wax dëgg yàlla dafa xaw a doy waar lool ndax lekk gi li tax yàlla yombalal la ko defaral la ko ba mucc ayib ngir nga mën a jëkku jaamu yàlla kon nag bu fekkee yaa ngi lekk ba rek te loo lekk rek dem reesale ko ca ab safaan ay caaxaan kon loolu moom niñ ko mën a waxee daal ak fontoo yàlla la yow mi koy def yow respecté woo suñ borom waaw nee nañ sax sëriñ bi daana wax ne bàyyi leen di yàq dugub waaw biñ ko waxee mag ñi sax laaj nañ ko loolu muy wund mu ñoom dañoo yaakaaroon ne yàq dugub mooy lan buñ lekkee ba ñam wi des ñu jël ko dem wetti ko tuuri ko ñoom loolu lañ ko jàppoon mu ne leen du loolu waaw yàq dugub daal mooy lan nga lekk ba rek dem reesala ko ci ak mooy yàlla ci ay caaxaan kon ndekete nit ki bu lekkee ñam woowee daf ko war a reesale ci ak jaamu yàlla ci julli ci jàng alquran ci dox ak bokk ci yéwénal ay diggante ak yeneen yu ko nuru waaw sëriñ bi nag nee na képp koo xam ne yow loolu mooy sa mbir yaa ngi lekk wërsëgu yàlla wi te jamono ju nekk yaa ngi caaxaan rek te góorgóorlu gaaw jëm ci tuub ngir sàkku njéggalal yàlla farlu jëm ci tuub ngir yàlla jéggal la defoo loolu sëriñ bi nee na fa daaxalu niiraan yow moom aji dugg sa wara nga waaw kon ndeke nit ki saa bu wàccee yoon rek dafa war a gaaw yéegaat gi mooy mu tub bu sell jéggalu boromam bu fekkee defoo ko nag xanaa wóy rek nekk ca caaxaan yooyee soo xaatoo fa daaxelu niiraan yi sawara moom
boo nga xam ne yow am nga fa appartement boo xam ne yow rek yaa ko tax a jóg li lay tax nag nga mucc ci sawara mooy nga gaaw tuub bala ngay faatu. sëriñ bi nee na laa taakulanna bul lekk abadan ba faaw risqal ilaahi wërsëgu yàlla bi fii kulli xiinin ci bépp jamono wala ci bépp waxtu summa taabudu topp ngay jaamu siwaahu ku dul moom. sëriñ bi nee na bul lekk mukk wërsëgu suñ borom bi waxtu wu nekk ci wërsëgu suñ borom bi ci ngay xéewloo ba noppi nag ngay jaamu ko dul moom. loolu moom wax dëgg borom xel mu gàtt dëgg moo koy def. waaw xam nga fii ci àdduna rek ki nga xam ne daf laa fat di la reggal di la dëkkal waaye di la wodd boo rafle kooku yi doo ko yamale keneen. waaw doo nangu kenn dox sa digganteem ak moom bu bëggoon a xajamal seen diggante sax yow doo ko nangu. waaw te lu mu la wax danga ko def ndax danga ko bëgg a fay borom kon nag rawatina ak yàlla. waaw kon li jaadu woon mooy nit ki bu ak jaamu moom yàlla rek la koy defal. waaw yàlla dong la koy defal ndax yàlla fi mu ko féete amul keneen koo xamante ne féete na ko fa. kon am na loo xam ne ak gorode la. waaw lekk wërsëgu yàlla wi ba noppi ngay dem di jaamu keneen. waaw kon li nga xam ne moo jaadu woon teyay ma yàlla mi lay wërsëgal wërsëgal goo xamee ne gu yomb la. waaw te mbir yi daf la koy defaral ba mu baax mu jox la ko nga mën koo jëfandikoo ci anam gu mucc ayib ci loolu benn jafe-jafe la jaadu woon te yàlla mooy kat bu ak jaamu desee nag nga defal ko moom kese. waaw kon loolu mooy li jaadu woon. kon dafa am loo xam ne xel mu gàtt la moo tax sëriñ bi ne laa taakulan bul lekk abadan ba faaw risqal ilaahi wërsëgu yàlla fii kulli xiinin ci bépp jamono summa taabudu topp ngay jaamu si waxu ko dul moom. bali am ba am daal mooy ak sir na nga baril al amala jëfi lillahi ñel yàlla al ahad mi kenn. li am ba am daal mooy yow na nga góorgóorlu baril say jëf te jëf jee nag la muy bari na nga ko def ngir jëmm yàlla ndax mooy tax ma mën laa jëriñ. waaw kon na nga baril say jëf ngir jëmm yàlla miqdaara faqrika kem sag aajowoo moom yàlla li awnihi ñeel ndimbalam abadan ba faww. na nga baril say jëf baril ga ne méngoog comme yow kemtalaay ni nga aajowoo ndimbal ci sunu borom. nit ki daal ay jëfam mi ngi ko war a bërile kem ni mu yittewoo boromam ci ay aajoom. waaw loolu nag buñ ko doon méngale kon day mel ne nit ki waxtu wu nekk rek dafa war a nekk ci lu baax lu koy jëriñ ëllëg. waaw ndax da lay wóor ne nit ki amul benn seconde boo xamee ne aajowowul ndimbalal yàlla. waaw loolu nag yaa ngi koy xamee tey ci noyyi gi nga xam ne mi ngi dem ak ñëw. waaw nga xam ne tey su fekkoonte ne daa jékki-jékki arrêté suba dana metti ci yow. kon ndekete nit ki daal amul benn waxtu boo xamee ne du ca aajowoo ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala. waaw noonu yi nga aajowoo ndimbalal sunu borom nga xam ne mënoo koo ñàkk. waaw donte sax as ndiir su gàtt la yow mënoo ko ca ñàkk. kon nag say jëf na nga fexe ba bari la ko noonu nii nga yitte woon ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala. waamal na nga jëfal li si dunya ñel bi la adduna bi ma takkuunu bi ma ci da nga xamee ne takkuunu da nga nekk tam ko sutu sax fii haa ci moom ayyuhal fatinu yow aji xelu ci. sëriñ bi nee na nga jëfal adduna kem diir bi nga xamee ne moom nga fi sax waaye waamal na nga jëfal lil uxra ñel àllaaxira qadra ma tabqa kem diir ba nga xamee ne da nga ko fa sax xadan ëllëg fii haa ci moom. kon yàlla daa sàkk ñaari kër këru adduna ak këru àllaaxira benn bu nekk nag am nga loo fa war a def
waaw adduna am na diir boo fi war a def àllaaxira am na diir boo fi war a def su dee adduna nag dañ naan daarul amal la këru jëf la àllaaxira moom dañ naan daarul jazaa'i këru fay la dégg nga bu ko defee nag nit ki nag ci àdduna lay liggéeyale ñaari kër yëpp nag àllaaxira lañ la fay ci àdduna nga koy liggéey waaye nag boo nekkee ci àdduna lépp looy def ngir àdduna nang ko méngale comme diir bi ngay sax ci àdduna waaye lépp looy def ngir àllaaxira nang ko méngale comme diir ba ngay sax ci àllaaxira loolu mooy rek àdduna mii bu fekkonte ne moom ngay jëfal manees naa xamante kon li nga koy jëfal du bari ndax moom diir bi nga fii sax bariwul bu dee àllaaxira nag la nga koy jëfal dana bari ndax moom kër la goo xam ne abadiya la waaw boo ba xasee ba dem moom dafa jógeeti kon sëñ bi li ñu bëgg a jàngal foofu mooy rek nit ko war naa notal këru àllaaxira ci këru àdduna ndax donte nag mëni suta bàyyi àdduna déedéet ñaar yëpp ngay jàpp ndax suñ borom loolu la waxoon wabtaqi fi ma ataaka allahu daaral axira waaye nag wala tansa nasibaka min ad-dunya bul fàtte nag àdduna waaye nag këru àllaaxira moom nga war a gën a jox yitte waaw moom nga war a gën a jox yitte kon bu fekkee ne ñaari kër yi benn bu nekk rek xool nga kem diir ba nga fay sax nga jëfal ko kon su boobaa li ngay jëfal këru àllaaxira mooy ëpp li ngay jëfal këru àdduna ndax diir bi ngay sax ci àllaaxira moo ëpp fuuf diir bi ngay sax ci àdduna wa man xaalafa ko wutele zali laaxaa dana dajeg rek daa alkane sëriñ bi nag nee na lii ma wax ku ko wutale mais boo nga xam ne yow da nga dajeg alkane te mooy nga jëfal àdduna lu ëpp li nga jëfal sa këru àllaaxira loolu yi ku nga def da nga alaku am na ñoo xam ne ñoom daanaka seen këru àdduna mu leen gën a ñor waaw moom buñ fi nekkee danañ ko jéem a jagal mais seen këru àllaaxira duñ ci jëm dara loolu nag pertement dëgg la ndax li fekk yaa ngi dund sax dund mën naa ne waaye boo xasee ba faatu nag dund ko naqari commencé ndax sa këru àllaaxira yow waajuloo ko woon kon nekkate nit ki ñi muy góorgóorloo di jagal këru àddunaam noonu la war a góorgóorloo di jagal këru maanaam di jéem a jagal këru àllaaxiraam waaw ku ko wutale nag yow moom da nga alaku te moo di nga liggéeyal sa këru àdduna fàtte sa këru àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal loolu day mel ne kon yow da nga amoon ak leer nga jaay ko jënd ko ak lëndam moom la sëriñ bi wax ci kun kaati man waaw laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu kon loolu lay nuru mooy nag waamal na nga jëfal li naarillaahi ñeel sawaraw yàlla wi qadara sabrika kamtulay sag muñ ala ishtidaadil xarri ci taruk tàngoor ba law law tuslaka abul la ca dugaloon nee na daal sawaraw yàlla wii na nga ko jëfal kemtalaay la nga ca mën a muñ ca taru tàngoor ba bul na ca dugaloon waaw loolu tamit misaal bu xóot la maanaam daal lépp loo xamee ne boo ko defee day tax nga dugg sawara boo demee ba mënoo koo ñàkk def na nga ci def kemtalaay yow la nga mën a mucc ci la nga mën a muñ ca sawara woowee bul na ca dugaloon loolu mooy kon lu bon bul ca def dara ndax yow tey dalay wóor ne sawara wii bëggoo dara laal la ci waaw maanaam daal mënoo ci muñ dara loo waxoon ne la kaay ma sànni la sawara ñetti seconde sax yow doo ko nangu benn seconde doo ko nangu kon lépp loo xam ne ab safaan la kazalika noonu nga ko war a noonu nga ko war a bañe comme ni nga bañee ku la dugal ci sawara waaw xam ne wax mal da nga jëfal li naarillaahi ñeel sawaraw yàlla xadara sabrika kemtalaay sag muñ ala shidaadil xarri ci taru tàngoor ba an law tuslaka abul na ca dugaloon noonu yi nga xam ne sawara mënu caa muñ dara kazalika ab safaan tamit noonu la demee waaw fa
foofi ragalee ilaahaka sa borom al ahad muy kenn yaqaf ka dana la ragal min xawfikahu ci ak ragalam kullu ahad lépp lu mu mën a doon kullu ahad. sëriñ bi nee na saa boo góorgóorloo ba ragal yàlla te boo nga xam ne lépp lu dul maanaam daal lépp lu yàlla bind rek dana la ragal dana la jox cër waaw saa boo ragalee yàlla leneen lu dul yàlla yow dana la ragal waaw dana la respecté ndax nit ki bu ragalee yàlla dafa am benn xëyba boo xam ne dafay nekk ci moom waaw doonte say at daaniw sax ku la gis dana la respecté ndax dafa am benn xurma boo xam ne yàlla da koy def ci maanaam benn worma waaw ku la gis rek dana la wormal waaw ba ci sax sa wayjur wala jur dana la wormal ndax am na benn kii boo xamante ne gis na ko ci yow ndax ragal yàlla lu am solo la tax yàlla wax ne bu ëllëgee loolee gënante gi foofu lay nekk inna akramakum indallahi atqaakum kon fa haysuma taqa wa fi ragalee ilaahaka sa borom al ahad may kenn yaqaf ka daan la ragal min xawfikahu ci sababu ragal gi nga ragal yàlla kullu ahad waaw képp ku mën a doon rek waaw moo xam nit la ba ci mala yi sax fu ñu toll dañ lay respecté am na yenn xeet ragal yàlla yoo xam ne bu nekk ci yow mala sax daf lay jox cër waaw dana la respecté rawatina nag doomu aadama yi waaw buñ doon wax naka sudul noonu sax boo ñëwee rek ñoom dañuy noppi waaw kon xëy bëggoog yàlla da koy def ci yow kon ñu taxaw la foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah